internautes yi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu bu baax am mbégte lool ànd ak yéen tey nag ñu ngi fii ci chez Diva Saliou Déco moom la ñu seet si xam ngeen ne ñu ngi waajal bés bu am solo bés boo xam ni saa yu dellu see rek xel yëpp dafay dem ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Aïda Moubaye mu jël nag bés bi daal di ko tuddee waaye itam place bi nekk itam li nga xam ne mooy sponsor leader xam naa Omar du ma bàyyi ma wax leneen dañ koy bàyyi mu nekk internet yi bu ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne mooy waxtaan bi ñu ngi lay nuyu et ça fait plaisir. namoon naa la lool reetaan wi laa namoon. sama doom ji maa la raw arburaax maa ngi nuyu ami internet yëpp di leen wax ne ci lu ngeen nekk maa yéen a ngi si jàmm Diva Saliou mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp macha allah. alhamdulilah ñi nga fekk si la sa place tey. waaw ñëw gi ngeen ñëw sama place tey franchement daf ma neex waaw ndax bu ngeen déplacé romb place yu bari ñëw ba ci Diva Saliou Déco ci guddi gi ñuy wàcc dama ciy kontaan alburaax. d'accord kon mi ngi noonu ñu ñëw ci guddi gi nga xam ne moom mooy Day of Muhammad Cheikh Aïda Moubaye mën nañ wax ne ba ngeen xamante yàgg léegi yàggul waaye nga yàgg ko suivre ci ay woyam yu neex mu choisir la daal di la tuddee li nga xam ne moom mooy anniversaire am ban yëg-yëg nga ci am. ça me fait plaisir parce que soxna Aïda Moubaye kenn bañu ko nee naa la buñ nee Aïda Moubaye dañ naan murit yee ko moom ñu ne tijaan yee ko moom ñu ne Laayeen yee ko moom ñu ne Ñaseen yee ko moom ñëpp a ko moom te mooy doon la seule personne bi nga xamante ne kenn bañu ko maanaam ñëpp a ko bëgg tey nag buy def anniversaire am mu tolloog le 30 novembre mu jël ko tuddee ma ko loolu dama ciy am mbégte dama ci kontaan bu baax a baax a baax parce que mënoon na ko tuddee ñeneen ak ñeneen mais kon bu ma choisir man Diva Saliou Déco ne man la ko tuddee dama ciy am mbégte waaw dama ciy am mbégte bu baax a baax. ci am mbégte. d'accord alors naka nga fas yéenaa ñëwee tey ci guddi gi lay. waa guddi gi xam nga nag kon nag dañ koy waaj ndax du guddi gu ndaw. te Cheikh Aïda Moubaye bu wootee xam nga ne ñëppay ñëw damay def rek délégation forte boo xam ne nee naa la dugg si Diva Saliou moom na ngeen ko xaar sama délégation ci réew mi. dina ëpp ndax daf ma jege. soriwu ma ndaxte buñ ne fan lañ koy defee dañu naan fii nii rek ci cité bi cité Aline Sow ci terrain bi foofu xam nga foofu yaatu na baax na ma damay def sama délégation bu baax rek ànd ak nag képp kuy safoo Diva Saliou ak képp kuy safoo Cheikh Aïda Moubaye na ngeen ñëw fekk si ma ci guddi googu muy le 30 novembre ñu tuddee ko nag Diva Saliou Déco taalibi Serigne Saliou bi kon nag def leen délégation bu forte ñëw fekk si ma ñu ànd dem wuyu ji ko. d'accord fàttaliwaat internet yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel que Diva Saliou moom la ñu seet si la grande diva tey da nga génnaat ci beneen facette ça fait l'occasion itam nga waala sa xarit yi sa soppe yi waaye rawatina say clientèle ndax bés buñ la tuddee du c'est pas la première fois ñu tuddee la bés dañuy gis taxawaay biñ ci am rawatina bi nga xam ne dafa jëm ci li nga xam ne moom mooy cofeel gi am sa diggante yow ak Cheikh Aïda Moubaye. waa di ci woo ñëpp nag di ci woo ñëpp ak foo mënti nekk rek nee naa la gan ñi sax bu ñëwee maa leen di dalal dinaa leen dalal fii dinaa leen dalal Kër gi ca Gàddaay dinaa leen dalal Unité 3 fépp la gan yi di ñëw maa ngi woo ñëpp nag ñu ñëw jàppale ba ci parce que nag buñ la tuddeewee rek incha allah da ngay def sa délégation bu forte maa ngi ciy woo ñëpp partout dans le monde képp ku mën a ñëw na nga ñëw le 30 novembre bii ñu nekk nii fii la ci Aline Sow maa ngi ciy woo ñëpp nag bëgg naa nag ñëpp ñëw ma xam fi ma toll ci ñoom parce que dama laa bëgg gi damay bëgg nag soo xewlee nag ñu ñëw teew wane ne ñun de Cheikh Aïda moo ñu yëkkati waaye it Diva Saliou Déco moo ñu yëkkati maa ngi ciy woo ñëpp. lan moo la gën a neex ci Cheikh Aïda Moubaye. waa Cheikh Aïda nag moom macha allah man lépp ma ma neex lépp ma ma neex ndax nit la koo xamante ne nii yàlla def na ci moom maanaam aalam boobu ni mu koy kiyee ni mu defee Seydina Mohamed bu ko defee rek da ngay tuur ay xeewal man sama jour nga ne la yaay bi mu ñëwee ñëpp a doon tuur ay xeewal ñëpp xam nga loolu yàllaa ko def waaw man lépp ma ma neex lépp ma ma neex rawatina nag bés bii mu jël jagleel ko Diva Saliou daf may gën a neex dafa rëy du lu ndaw macha allah. rendez-vous le 30 incha allah rabbi. waa rendez-vous le 30 may wax na ñëpp ñëw rek di ko waxaat di leen ne yéen ñëpp ñëw leen jàppale ko moom jaratul sax ñu leen di woo ndax xam naa ne di ngeen ñëw ndax ñëpp ko bëgg di leen wax ne it ngeen ñëw ànd ak Diva Saliou rek ñu def délégation bu forte rek dem wuyu ji ko fas yéene jàkkaarloog moom parce que Day of Muhammad la Day of Muhammad xam ne yow da nga am cofeel ci Seydina Muhammad damaa am cofeel ci Seydina Muhammad barki Serigne Saliou kon nag buñu nee Day of Muhammad ba xam nga ne so Aïda Baye bu ma ci woowutoon damay ñëw
def sama délégation waxuma laa nag mu ci wooy damay ñëw ñaari part parce que suñ ne guddik Seydina Mouhamed rek ñëpp la woo ñëpp la woo kon ñun tamit ñu ngi delluwaat di woo ñëpp ne leen ñëpp na ngeen ñëw day teel a commencé nag day teel a commencé waaw ndax bëgg naa man yéen ñiy ànd ak Diva Saliou à partir de 18h yéen ngeen ñëw taxaw waaw à partir de 18h bëgguma samay nit ñëw naan dugguñoo gisuñoo fii dafa fees bëgguma loolu waaw daloon na ma xam nga ci dara daloon na ma Grand Théâtre bëggaatuma mu dal ma à partir de 18h yéen ñëpp ñëw leen fii ci Aline Sow ci showroom bi ñu àndandoo rek dem wuyu ji ko waaw kon mi ngi noonu ñu bàyyi la nga joxe le mot de la fin ci bés bi nga xam ne moom la tuddee le 30 novembre Day of Mohamed anniversaire u Cheikh Aïda Moubaye waa sama mot de la fin mooy maa ngi woo ñëpp di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di leen wax ne lii Aïda Mbaye def man dafa rëy ci man franchement parce que romb na ñëpp xoolul ku dul Diva Saliou man mu xeebu mi man mu tuuti mi mu ñëw rek ne Diva Saliou teg naa lépp affiche yi génn na ñu ngi ko taf partout dans le monde ñu ngi ko def fépp di leen wax ne nag ngeen ñëw rek jàpp ci guddi gi yéen ñëpp ngeen di ñëw ma leen di remercier yéen tamit Sans Limites TV 221 TV di leen remercier yéen ñëpp parce que tamit gis naa ni ci sonnee yaa ngi ciy dox jéego yu rafet boobu ba léegi ni nga ko defee daaw ni nga ko defee daaw jéeg te nii nga koy wéy di defee à chaque fois kon nag ñu ngi leen di woo yéen ñëpp di leen remercier maa ngi remercier nag soxna Aïda ndax li mu def rëy na ci man franchement li mu def rëy na ci man te dina xam ne fi ma teg man fi ma ko teg moo gën a kawe damay bàyyi nag ba le 30 ndax du lépp lañ mën a wax fii waaye le 30 bu ma jàkkaarloog sax Aïda di ngeen xamante ne alkaat du bàyyi dóor daal waaw ba le 30 incha allah mi ngi noonu rendez-vous le 30 incha allah rabbi fii nga xam ne moom moo ci terrain Cité Aline Sow jege la lool Day of Mohamed ñu daal di jël bis bi tuddee ko Diva Saliou borom ñaari Saliou yi moom mi nga xam ne tubaarkàlla ñëpp la daal di yemale jigéenu engagé xam naa ne moom itam mi ngi préparé oui mu ngi préparé bu baax ndax engagé nee na maanaam mbàjj mi da ko bëgg a doublé waat ñaar ba ñett nee naa ko nag ndax tàngaay du la rey mais nee na daf ko bëgg a doublé ñaar ba ñett ma ne ko engagé mu ne ma heure bi ma ne ko 18h mu ne ma man 6h du matin bu ma jullee laay ñëw ma ne ko engagé teelu ma laa wax loolu 18h ñëwal mais nee na moom 6h du matin lay dem toog ndax neen dafay bëgg mbàjj yi jël place mbàjj bu ne jël place waaw Binta xam naa 7h 8h rek mu daal di ñëw man nag moom damay teel a ñëw mais engagé nar naa jël place ñëpp ndax 6h du matin xam nga waxuma ko heure boobu mais moom nee na 6h la ñëw Binta it nee na moom it day teel a ñëw kon damaa bëgg yéen ñëpp ngeen def ni ñoom ngeen teel a ñëw ànd ak Diva Saliou rek ànd ak Cheikh Aïda Moubaye ngeen teel a ñëw dooleel ñu soriwul Cité Aline Sow la nee naa la fépp foo mënti jógee rek boo ñëw ba ci tali Cité Aline Sow bi rek foo ne ana Diva Saliou déco bi wala nga ne terrain bi rek dañ la koy wan ngeen ñëw nag ñu sant rek dégg nga ok waaw madame Ndiaye moomay mag yi xamul dara